cine, gue lupa pada script. Olah, gue lupa deh lah. Sana. Gentleman. Kok sang alor lay daw deggol ma la bo lambe fi rek mën na fa sa dess billahi yow wul ragal lolou fi xola yow sen ma numéro bi rek yow après ma yow ñu deggo ci lolou am na xam na xam mo ko mo wax ci mais mo ko baye ministre ha waw ni ma taxol ni tuti mais tamit mo lay jox tamit boy ñu ba jalla yoy de xale bu pare da lay wër koko raw sa di da nga na ma xale bu pare yow deggol ma fexal rek ñu deggo ko wa jox ma numéro bi yow jël 17 ko nak mom moy yor lu bax warone simple mbala ne jojul da mo wul samay 300 antan da mala jël ndeki da fam bay mal wulu nalay sama waji lawulu wulu nalot da fam bay Kamu tuh ada yang mau bisa apa? Soalnya cincok deh, gue pare. Biasa cincok, tunggu dulu. Kafe tuh bawa nih sama. Kafe tuh bawa nih sama. Tapi nahl jauh lebih jadi kafe. Asal nggak dar. Da ci mo ay na la jox lo ci de ga hmm fi gis mo dama geul xale bu pare de lay wul koko raw sa de da nga na ma xale bu pare yow deggul ma fexal rek ñu deggo ko wa jox ma numéro bi yow ñu jël 17 day boy bi ci boy boy lér na lay tégal da bu ci sax néra mo yow dëggul mo yow xol nga lolu bam impact djum mo nga ci def lepp la tracé bam mo yow koy waxal yow lér xam nga ma pass pass mo li jënd lepp pass pass toi fils non da nga dugul toile bi mais kon dëgg nice boy xol man li mo yaqal sama yow jotaay sa ak yow quoi damay wax ak yow lu am fu la ngay gëné waata ay gam ay bius ak café gis nga boy li ma tagu la dalon yow sa war bo fa ngay fana yow mu nekk ni yaay dé limay wax ni momo gëna ñor quoi bu féké mu mu dugg ci lolu xam trotel mako ko mo def na lolou ciez mom na paré rek na paré na ma ngi fi dama fen balheure nga ko fi beug de ngoy ni tay 18h waaw dama fen toute une journée je suis à la maison ta mon ayo de gom li la mon ayo wa mais ma ngi xaar de djegolo ba yow koy jaxanal rek ma ngi xaar kenn yow wi ma waaw ma ngi xaar moy lo yow di xaar boy bul sene de non dama nelaw ci lolou xamé mo la ko won nak fone waaw mais pour que le neure waaw dama bëgg tégal ma fa dara wara baay ko nako fa tek poubel yi ngay wax dama ko bëgg nangal ni dama fébat nak mu bëñ téne ni ñu tay loolu dina mor yalla tut jeex na taxel mais wuma waaw baay bizab bi wañi bizab bi bo
wara wax ko ma def changer changer habillement sama style vestimentaire dama koy changer non non si ou bien non ma mari khala je vais voir attends je vais voir voilà je me sens trop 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 beau désormais gars bu waxé beau gosse dina bañ de len ma wé trop trop beau gosse please ah mais non duma ko la way comme fi la fonu dess sama paillette bi si la sama tégal sama scène or si def jantal si la dessou sama libou té si sama wër si ana effectivement mais duma la nebu nak mais ma def jantal ni ha ni ma def ni waxuma la doom ministre bi dé mais doom makki bi sax bu wacce fi ni day nangou bak serigne bamba bu ñëw fa d'accord mo et dawuma lool doom ministre bu ñëw fi la koy tek jakarlo mom des fois manam tu sais bon cependant dans ce cas c'est pas la peine tu vois parce que c'est pour bon dougal sama france quoi oser oser comme ni mako yaga défé réwon tout mais sama wursi amna valeur xalé bu ñëw wursi rek suma ko bayilé day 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 xaru day té abiyé day tek 18h warna jégé sé ça doit rapprocher dé waaw ci moyen la tay fi narna toj